والآل وصحبه ذوي النوال والي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. maa ngi wax Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké yaa bu leen nuyoo nuyu mbokk taalibe yi nga bokkal panel bi yëpp nuyu auditeurs yi yaa bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ñoo ngi fas yéene dolliwaat ay kàddu ci weeru màgg bu tedd yi nga xam ne ay weer woo xam ne ñu ko war a fonk bu baax weer woo xam ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam a ngi ñuy xamal ne njëlbéen gi yërmande la, digg bi ak njëggalu yàlla la, mujj gi ak gore la ki sawara. muy weer woo xam ne fukki fan bu ci ne war na bu jàllee ñu waajal bi ki des ngir rooru njëggalu yàlla. kenn ku dem ba kuréel dem ka nga tëdd moom rek lañ lay sàkkul yërmande yàlla jooju it bu demee ba nit faatu allah nga fay la war a mu rene wax gore ki sawara it laa bëgg na kenn ku nekk boo demul safaan fa nga jëm xam nga ko kon nag loolu tax na weer wi ñu war koo fonk bu baax a baax a baax te waaye Sëñ Tuubaa lam nu ki daan digal rek nañ koy bàyyi xel bokk na ci woor yi mujj a woor ki njaareem te wax ne maa ngi dem waaye maa ngi leen di bàyyi ak seen coowal weer waaye bu boobaa da ngeen def taafeer mbaa fan weer mooy lan ngeen fal seeni bët folli seeni nopp bu leen déglu weer na ngeen koy xool ba gis ko koor nag noonu la ko daan waxee nee na juróom-ñaari araf la moom alxuraan boo ko bindoon waaye nee na ko ci jàng alxuraan ku ne yàlla dana tëj ci juróom-ñaari bunti sawara yëpp ni mu ko tëjee te doon lu ko tëjil mukk nee na saxru ramadaan it boo ko addadee juróom-ñetti araf la waaye nee na juróom-ñetti bunti àjjana yëpp la yàlla ubbil kii woor te doon ko tëjal mukk kon noo ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu fa yéene dikk ak yéen ci li ñu waxoon ci sunu sang bu tedd bii nga xam ne da koo fonkoon lool moom weeru koor moom Serigne Touba daana wax ne da ngeen koy fonk bu baax di waajal seen xol yi di defar seen xel yi xalimaam gi yi nga arasa kursi yu bu weer yu feeñee bind na ay bëyit yoo xam ne daa wax ne nañ koy jàng sooy dog allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqi aftartu yooyu da koo def ay bëyit yoo xamante ni dafa bëgg nga di ko jàng bis bu set am na bëyit yu mu bind ne ku ko mën nanga koy jàng te moom bind na ci ay diiwaan yoo xamante ni da ko bind ci shahru ramadan way ko muy ab diiwaan boo xam ne bu mag a mag la ay junni bayit la ko def ndax moom day xam ngeen ne weer wii day weeram tukki géejëm gi kii xam nga ne da ko daan woor def ko xarit def ko soppe nga xam ne da ko daan wax sama xarit bi sama soppe bi sama xarit bi ñëw na lu waay di nekk rek dana xanaa da ngay waajal weer wi lu waay mën a góorgóorlu rek soññ woon la ne xanaa da ngaa nekk waajal weer wi da ko doon def comme feet moom Serigne Touba weeru koor wépp Touba gii dëkk bu tàng la waaye boo di koon Touba ba gis ni koy waajale ak ñi fii ñëw di woor si ak li muy tàng ni koor gi mel ci nit fii amul fenn fu nit dem di ko fekk noonu jumaa gi day fees del ñu di fa waxtaane xeeti xam-xam yu xóot ki yoon wi ak ki lislaam bis bu set ak tem ban fay def rek fees del ñu teg ay mbalaan teg ay kaas teg ay ndogu yoo xam ne ñëpp lu mbooloo mi bari ñëpp ay am lu ndoge waxuma Cheikh Rafal ak njabootam gi nga xam ne daf leen a waajal loo woon woor koor gi ngir ñu koy teralal kooram gi nga xam ne buñ ko indee ci Sëriñ Muntaxa mboolem buntu kër yi Sëriñ Tuubaa yi mboolem cheikh yu mag yi bool yi ndawal yu fees dell ak nan xam ne dëkk ba koñ bi ñëpp noonu daal Tuubaa daal
ñi ko Sëriñ Tuubaa fonke feeñ ni ki léppam te moom day lestikaaf bi mu ko daan def fukki fan yu mujj yëpp da ko daan tëju. xam ngeen ne ki weeru koor woowu yoonu géej gi nga xam ne ki la ko Rasulullah fekkoon ki lestikaaf mu googee mu jaayanteeg moom tukkeem bi nga xam ne jawfal faraalil wara tukkeem bi nga xamante ni wajal masiri yasa jawfal faraalil wara li wax mislal maxaari ni la wax amee ci itam maqaama yoo xam ne nee na kenn mësu ko am te kenn dootu ko am ci xaadimu rasul fi daw mi di ko liggéeyal adduna ak alaxira weeru koor wi ki la njëkk gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam gis goo xamante ni dafa mel dafa am kiiraay yu dox seen diggante mu yokk ay pas-pasam yokk ak jaamam ak tefeel gam amoon ci moom ak ni mu ko bëggee ba ci weeru koor wi la ko gis jaxran ci weeru koor wi ki la yoon wi weeru koor wi ki la njëkk gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam gis goo xamante ni dafa mel dafa am kiiraay yu dox seen diggante mu yokk ay pas-pasam yokk ak jaamam ak tefeel gam amoon ci moom ak ni mu ko bëggee ba ci weeru koor wi la ko gis jaxran ci weeru koor wi ki la yoon wi sosu woon ca Mbàkke Kajoor Rasulullah fekk ko muy jàngale mu ne ko rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi na nga yar sa taaliba yi ci yitte te bu leen yartum jàng mu waxoon ne képp ku bëgg li ma bëgg na ñëw ñu ànd dem waaye képp koo xamante ni jàngale fa di woon na nga wuti ku la jàngal nga xam ne ñu baree dem ñu néew des himma di leer goo xamante ni Rasulullah mi ko wax ma ne saafaxa ni Rasulullah ngi waxanteeg man jàkkaarloo man ci tuñam ak sama nopp ne ma rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi himma nag di leer goo xam ne leer gu màgg gu tedd la leer goo xam ne ba yàlla nammee bind nar koo def suuf wala asamaan daa dogu woon ne ko dooma def leen ki yooyu man daal yow rek laay doon du ma tàggoo yow mukk mu ne ko moom yàlla su borom tabaraka wa taala wa bi izzati wa jalali laa jaxallannaka arfahul anwaar wala ahsaabika min al xalqi ila asraful abraar dinaa la def ngay sama leer gi gën a màgg ci sama leer yi te du ma la cërale loolu sama jaam yi ma gënal ci sama mbindeef yi ñi nga xam ne ñoom laa nar a dëkkaaleel ëllëg amul kenn kuy ñëwati ci man dara du ci yow yaa koy indi moo tax sëñ Tuubaa ba muy lim day yóbbu nit ci yàlla te oqal bu kaaw fukk yooyee mu ne bokk na ci fukk yi mataaya waruwaay ñu ne ko luy waruwaay mu ne mooy himmatul aliyaati muy yitte ju kawe jooju ki la ko yàlla joxoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko Sëriñ Tuubaa ci weeru koor wi xam ngeen ne jàmbaar ja Cheikh Rafal Babul Muridina ka ko waxoon ne njëkkuma ci kër gi de waaye lépp lu fi baax lu nit ñi jëriñoo ci moom maa ko fi njëkk a def waaye njëkkuma fi waaye daa mujj ñëpp ne siiw meloom ba faf di ko doxee la sëñ Musaa Ka wax mas ne xibaar ak jébbuloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raas ko jox ko say pexe tegtal ko yoonu am murid di aw baraw pexem marit ba am ngërëm bari murid te dootu ree di tex-tex nga xam ne Cheikh Ibra ci weer woowu la àndoon ak si Adama Gueye te Maxtaar Ture ba dem Mbàkke Kajoor fekk fa waayam ja gis ko di xaatabanteeg moom ba nu nangulante seen jaayante ga seen kóllëre gën njëkk a fas ak seen jaayante gën ko teg mu jaayanteeg moom ca jomam ja ak ngoram ga ba xamal ko ne ko lépp loo bëgg rek manu na amul lenn lu muy masta wax Sëriñ Tuubaa li nu gànt doon na ko seetlu làmp rek ne ko xanaa làmp bi da nga koo gisu mu ne maa ngi koy bëgg a gis ndax bañ na ko déedéet daawul wax luy nuru gànt Sëriñ Tuubaa jàmbaar joojee nga xam ne moom la woo ba mu ñëw da ko damay bëgg am gan Ibra Faal bëgg nga teeral ma sama gan gi teeralal ma ko te mu daan wax ne ku ma ci joxub tànk nag taagi juróom-ñeent la alif gi benn la keef gi ñaar fukk muy 30 jours weeru koor yi
sëñ Xibra nee na ma defal la yoolu ku wóor weeru koor gu nu nangu ku ma ci jox ab tànk rek tànk nag booba daanaka matul sax benn dërëm mooy mel ne ab franc 1 franc wane ne lu ko waay jox ci koppar ci weer wi rek nu mën a toll yàlla goreel la ki sawara te defal la lépp lu nit di sàkku ci weeru koor wi kooka ndigalul yàlla la am ki topp Serigne Touba ba yàlla war lu ko dara lu mu ko tegoon ndax teggil ko lépp ngir bëgg mu wane sa soppeem bii bëgg mu nekkal soppeem bii ni mu ko nekkale te yàlla war a nekkal képp ku ko nekkal moo tax nekkal ku nekkal yàlla la Cheikh Ibra Fall nekk lu ku suñu borom ku waxtaan ñëw di liggéeyal yàlla ci moom muy liggéey bi mu doon liggéeyal Cheikhul Khadim day wax day liggéeyal yàlla dañuy liggéeyal yàlla nag bokkul ak defal sa bopp de tiyaa ba yi gaa yi sàkku di ko defal seen bopp muy ay lalaki jeegi oru ay nekki loolu bokkul ak lii muy def de koo xamante ni adduna bëgg fi lu day ne karaw la ko wax moom Cheikh Ibra bëgg ma fi lu day ne karaw Sëñ Tuubaa ne ko warul mooy lu fi baar mu lekk lu ma soxna baa doom mu jaayante loolu nga xam ne mosu fee bëgg dara te am na ci kilifa yi koo xam ne Iblis la ko sonn loolu bi ko Sëriñ Tuubaa dafa fajee aajoom mu dem ne ko man de damaa jaaxale góor mag daal mu ne ko dangaa yor doomam ji ko yor ko faaw du ngeen mën a tàggoo adduna ngay bàyyi la ko wax Cheikh Ibrahima jaayante li mu jaayante ci adduna ba guma fi lu dee ne karaw Sëñ Tuubaa ne ko war lu ma la fi mbaar mu lay keral waxuma soxna mbaa doom mu jaayanteem googee loolu kooku ak dëddum addunaam googu nga xam ne azoodu xayru matlubin taalibe la ci gën a rëy mooy dëddu adduna te kenn mënut a dëddu adduna dëdduwoo sa bopp boo joxee sa bopp da ngay génn sa bopp ci sa bopp doo ko jox Sëriñ Tuubaa mu doog a wér waaye boo joxee sa bopp te téye sa làmmiñ ba lu ne nga wax xam nga ne joxewoo sa bopp boo joxee sa bopp am xelam dalaa war a doy la weer wi nga xam ne ki la demoon gànnaar ki nekk gànnaar toog ke Sarsara yàlla xamal ne ko képp ku la siyaare tàggoo bàkkaaru àdduna ak àllaaxira mu bind fa inna lazina ila Sarsara xat xasadu siyaarati faaraxoo daareeni aw saara ci weeru koor woowu te la ko yàlla defal garaat boobu sëñ Abdulaat nee na sëñ Tuubaa nee na gànnaar la ko yàlla jox ci weeru koor foofee ke Sarsara waaye fépp fu ko nit ma fekkaat siyaar ko rek yàlla damm si xelim ak bàkkaar adduna ak alaxira bu wax faaraxu daari ni aw saara ci xamul yàlla day xam may ko réy googu nu mu toll may la goo xamante nii ndax képp ku mën a mënta mucc ci bàkkaar boo amee bàkkaar da nga taxaw penc bi yàlla wàcc jant bi lakk sa lu bon nga doog a dem àjjana ndax lu bon du dugg àjjana kon lépp luy tàggali nit bàkkaar bu adduna ak alaxira te siyaare ko day tàggali nit bàkkaar bu adduna ak bu alaxira moom Serigne Touba weer wii ki la ko yàlla defaloon garaatam bu rëy boobu ki weer wii ki weeru koor ki la ko yàlla jox wér dam bu màgg u tedd woowu nga xam ne maaquusun minallahi bi waasitati rasul muy wér wi nga xam ne ma ngi ko jële ci yàlla nee na rasulullahi indi ko fekk ko jaxaran jox ko wér woowu nga xam ne Ahmadou Assane moom ko njëkk a jox wax na ne maa ngi la koy jox li ba ci laahi di leen ko jox ngir jëmmi yàlla ji wax ko suuf bi quwwatin da ngeen ko jàpp ci bu wér jàppe leen ko kàttan te jàppe leen ko pas-pas bu dëggu bu sell ndax képp ku ko jàpp da nga doon muumin da nga doon muslim da nga doon muhsin doo gis mun ko rek nakkir ci bàmmeel da nga dem àjjana te kenn du la isaab da nga mucc ci seytaane da nga takkoog ñu baax ñi da nga egg ci xadra borom bi da nga tëbb ci barkeb Serigne Touba ci yàlla sunu borom tabaraka wa taala ak wa xayru nga xam ne wér la woo xam ne daana wax ne ku yoroon weneen wér te mënu ko boole na ko bàyyi ndax moom doy na wépp wér mbooti wér yépp da yàlla dagale ni alxuraan ëmbi mbooti téere yi noonu la sama wér yi ëmbi mbooti wér yépp wér wu nit mën a jàpp su ko bàyyee jàpp ko jàppaat ko la waaye dug bàyyi ko moo tax da nga daan dégg ñu naan ko bàyyi wér da nga def nangam da nga torox waaye dara wér du maa ko moom soo ko jàppee yëkkati ko gudd ànd teg dellu ginnaaw bisam yëpp gàcceel na ginnaaw moom Sëñ Tuubaa xultu ayaami asdarat umu si la wax teyam junne yi gàcceel démbam
képp ko jàpp dellu ginnaaw moom mucc nga ci faw. te it werd la woo xam ne c'est universel, moom daf koo digle wax ne képp ko jàpp mucc nga ci lépp looy ragal àdduna ak àlaaxira. moo tax werd la woo xam ne day yóbboo ci yàlla it ci lu gaaw, te it yegg ci yàlla la murit bu ne war a yittewoo. kon werd la woo xam ne ñoo ngi koy digle di ko fonklu, ndax sëñ Tuubaa wax na ko, waaye sëñ Basiru ngi wax ne fa in axasta wirdu axasta awraadum falaa taxaaful kaptaam. nee na fa jamaa kulla wa zaada, dafa boole wirdu yëpp ba noppi dolli ko war taxaa teg ko ci kaw wirdu yëpp, fa mu la war yëpp noonu yóbbu. boo ko doon werd benn wirdu maa ko mën a dafaa yóbbu war taxaa. kon nag moom ci weeru koor wii ki la ko Rasulullaay jox iyaanan, nga xam ne ki la bind xasidaam gu màgg gu tedd gi ñuy wax wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina, nga xam ne am na ki naari koo xam ne nii bokk na ki ñi nga xam ne dañoo jógoon weeru koor dem di làqu ji Sëriñ Tuubaa, ndax booba crise bi ak tubaab yi sonal gi ñu sonal góor yàlla yi ak nit yàlla yi, te nu xam ne moom de ku làqu ci moom mucc. làqu ci moom mucc googu nag waxuma ñoom nit ñi yàlla yi, waaye mala yi sax xam nañ ko. gaynde topp na ba am àll di ko dàq fii ci Tuubaa bi muy doog a sanc, mu di ko dàq ba am àll gi daw ba dikk ci sëñ Tuubaa, jël tànk loxo yi teg ci mel ne ko teg ci mbaggi sëriñ bi, taxaw ci ginnaawam toog. gaynde gi taxaw ne jàkkaarloog moom xool sëriñ bi, xam ne kii kenn du làqu ci moom, kenn du la làqal ci. gaynde gi xam ne ne ku làqu ci moom mucc nga, ba am àll gi xam na ne kii ku làqu ci moom mucc na. kon yépp nit bu yàlla bind ak mucc gi mu mucc ci tubaab yi nga xamante ni seen kàttan seen puissance, ñoom colonisateurs yi liñ def ci moom lépp te dara mënalul ko fanweeri at ak ñett daanaka yoo xam ne bis bu set ñuy jéem guddi ak bëccëg. anni furaade wa mas ne adbaru waxumoo sumun wa bokkumun waxu bi ka sayaatini manaxtahum min janabi bahda sadwatihim ya malikal mulki ya rabba salatini anabtu si waa jahuuri bi aza lakum waratum kullal yi mislal masakini. ñoom ñu dem ba mel leen miskin ci ñàkk pexe koo ne Sëriñ Tuubaa mu ne bu ma leen wax ay wax mën nañu ma ko dara. ñoom tubaab bi ak seen puissance ak rek nit ñi mu leen yombe, xam ne peinture képp mën nañ ko def ci néeg nga dugg fa doo teg ay fante deewoo. loolu gis naa ko, def naa Europe man mii. leen man ci rey nit ak ni mu yombe ci ñoom ak seen xeeti façon yi am ak seen xeeti ngànnaay yi yor yëpp ci rey nit. fanweeri at ak ñett bi fi seen ñu bëgg a tàggale room gi ak jëmam ji, bëgg ko tàggalee pas-pasam ba. te taharanillahu lada ahlil kitab min ash-shaqawati wa min kulli xitaab la bind. nee na mbooleem fi ma jaar ba ñu ma kenn ko topp sama mboor, du ngeen dem mukk ba gis fa loo xam ne bu ko murit gisee sëgg. man Serigne Touba du ma leen gàccee lu ko nag yàlla bu leen may gàccee la waxoon de na ñuy mel noo xam ne ku nu gis xam ne suñu waaj amul morom, waaye warunoo mel nen di tuddoo Serigne Touba lu rafet. yàlla na nu Serigne bi nangul. te xam ngeen ne ba nu jógee dem di làqu ji ci moom, kenn ki ñoom ku ne Abdullah naar la bu tudd Abdullahi, dafa gént ki yoon wi mu liggéey araf yi wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina, yëkkati ko jox leen ko. ñu ñëw nuyu ko fan toog, mu dugg ci biir xayma bi génn mbind mu too xepp moo xam ne wóor na leen ne ban ko waxee wax ji mu dugg génn wa kaana haqqan bi. xam nga ne ñoom xam nañ ne diggante bi mënu ko fee bind, kon moom léppam ay xar baax la. sahrul ramadan mu cay wax ne sahrul amaani wal munaa wal fayadaan. sahrul munaa wal fayadaan ajrun kabirun wa sawaabu wal jasa wal waxdu lii fi ramadan ni na gesa. nga xam ne loolu mu wax ci weeru koor ku xam luy ajuru al ujuru, xam luy waxdu, ku xam luy yooyu mu subax moom Serigne Touba, da nga xam ne salaire yi pay gi lépp lu waay bëgg boo ko sàkkoo ci moom am ko, ndax yàlla jox na ko ko. yool yi tuyaaba yi pay yi sahrul munaa amaani wal munaa wal fayadaan. may yàlla yi tëbbu lu waay bëgg ci yàlla boo ko sàkkoo ci moom, rawatina weeru koor wii di ki daan mel ne tabam nga xam ne moo raw ab waame wa jéemi ni ka saxaabi fi saxaa maymuunatan fi shiddatin wa fi raxaa. nga xam ne taw bu waame bi li muy rëy tabuk Sëriñ Tuubaa gu ko rawoon. xàmmewul jonj ak janj ak joor, xàmmewul ku gëm ak ku gëmul, ku ko nangul ak ko nangul. taw bi fépp lay taw ba ci biir ndox mi géej géej dax yi.
moom faaliwut fenn fépp la xéwal mi sotti ko mu ne ndey jooram yi gàcceel na waame woowu ki joxe jaw fal fara ba mu ko waxee lil waraala waxtu kem bii nga xam ne ci weeru koor la ko jaayante woon kon yàlla nañu yàlla saxal ci topp ko te sécurité boobu muy wax yàlla tàbbal nu ci biir xéewal yooyu muy wax ak may yi ak mucc gi ak jariñu gi ak dolliku gi yàlla nañu ko yàlla boole defal noonu ñëpp noo ngi yemale kàddu gi foofu bañ mu gudd bu ëpp waaye des na ay xar baax ak may yoo xam ne nee na ci alxuraan ci weeru koor wii da ko yàlla may lu mel ne alxuraan ak yeneen kon dañuy yemale foofu rek waaye weeru koor ak sëriñ bi moom weer la woo xamante ni lim ci wax ne yàlla defal na ko ci war naa tax ñun ñëpp fonk gun ko fonk benn ñu fonk fukk ak juróom ñu ko sëriñ Tuubaa fonke woon mu fonk ko raw nga xam ne bëggoon na koor it ak sawmu ak siyaam xam ngeen ne boo ko déggee xam ne noppi ki lépp luy waxi la raxim ne ku mënta noppi lu wax gi safaan booy boo bàyyi fi koor gi sawmu day firi noppi siyaam nag day firi ñàkk a lekk ak ñàkk a naan googu gi ki des yooyu ñoo doon wax waaye kon nu xam ne noonu nii rek lañ ko war a jéeme te xam ne weer la woo xam ne dañ ko war a profiter balaa dellu wala dem ñu fexe ba lu ñu ñaawle woon lépp mu jële ko ci ñun liñ bëggoon lépp ci lu baax ñu amee ko ci te yàlla sàmmal nu ko aaral na ko ban jëriñoo ko fii ci àdduna ak àllaaxira gën a jëm ci barke Cheikh Ahmadou Khadim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu